soxna Mominatou Kébé sunu jigéenu bopp nu ngi koy nuyu am nañu bégte ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane nuyu ko ziyaara ko ndokkeel ko bu baax a baax ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp su ma ko nuyoo nuyu naa Serigne Maodo Sy sama Serigne Abdoul Aziz Serigne Babacar Abdoul Aziz Serigne Mansour Abdoul Aziz ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñaanal xalif généraux yi na ci biir réew mi ñaanal njiitu réew mi ñaanal kilifa yi réew mi ñaanal borom kër gi président Youssou Ndour nuyu ko ndokkeel ko gërëm bu baax a baax soxna Fatou Dieng mu baax mi fi bàyyi ko léegi moom itam ak oustaz Modou Fall ak seen invité yu am solo yooyu le ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral mbokk yi gis ngeen incha allahu taala daañu leen indil yeneen i plateau ak télévision Futurs Médias wax nañu leen lépp luy xew ci ëttu kër yi diine ji dara du leen ci ump xam ngeen ni sunu journalistes yi ñoom itam boobaak léegi ñu ngi fii ñu ngi ci mbedd yi sunu journalistes yi ña ngay gëstu mbooleem ñi nga xam ni lenn ci ay cheikhul xadim radiallahu anhu ña ngay xooli njabootu cheikhul xadim gi sunu journalistes yi ña ngay dugg biir Touba ak la wër Touba waaye na ngay xool di leen defal ay reportage incha allahu taala di ngeen bég waaye ak télévision Futurs Médias asatise yi nekk fii ñoom itam daañu dalal ay boromi xam-xam ngeen gën a xam kanay cheikhul xadim digganteem ak borom bi subhanahu wa taala njëriñ gi mu amal mindii fi moom sëriñ bi waaye digganteem ak yonent bi alayhi salatu wasalaam sëriñ bi digganteem ak njabootam sëriñ bi digganteem ak askanam waaye itam Touba maa am incha allah mbokk yi bi fi sëriñ bi nekkee bi mu fi bàyyikoo ak Touba fi mu toll tey lépp dara du leen ump ak télévision Futurs Médias daañu leen waxtaane lépp nu ngi leen di ñaanal yal na yàlla defar sunu mbiri àddina fi la ñu ñaanoon toogoon daaw ñaan yàlla ni yàlla nu ngi lay ñaan kat nga may nu fekkee déwén mbokk yi déwén bi nu ñaanoon yàlla daaw mooy ren kon nu ngi ñaan yàlla mayaat nu fekk ay at yu baree bari kenn bañ a manqué ci darajey sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni cheikhul xadim amul ku dul moom liggéeyalul ku dul moom yonent bi moom la waxoon ni ko yaay ku tedd ki maa lay liggéeyal antal karimu anal xadimu dëgëral uddiimu fii ka sanaa yi sama diiru jamono man ahmadou day taluma defuma dara lu dul di la tagg yow yonent bi alayhi salatu wasalaam kon sëriñ Bamba ngoog cheikhul xadima ngoog ñaan yàlla yokk leeram ñaanal njabootam gépp yàlla yokk seeni leer màggal gaa ngoog ñi ne ci yoon bi yàlla nañ agsi ci jàmm ñiy waaj nekk bitim réew war a ñëw yàlla nañ ñëw ci jàmm ñi ne ci yoon bi di waaj yàlla nañu ñëw ci jàmm tali bi yàlla na yàlla def ci ndox mu sedd guy ñëpp agsi ci jàmm ñu màggal dellu si waat ci jàmm lu nu fi ñaan yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala nangu kon mbokk yi tey jii nag damay dalal sunu mbokk koo xam ne Thiès la bàyyi ko sëñ Ahmadou Guèye yaakaar naa tey jii moom laay jox rek moom nag moo fas yéene bégal téléspectateurs yi balaa sunu invité di agsi sëñ Ahmadou am nañu mbégte waaye bala ngaa nuyu rek faaw saxaar bu jubee gaar day korne nga bégal téléspectateurs yi ñu del si waat bismillah auzu billahi min asaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asaytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlaana muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun iblisa is naadaytahu biya wali ayasa minni laahu xinda jeewali iblisa is naadaytahu biya wali ayasa minni laahu xinda jeewali iblisa is naadaytahu biya wali nafaali xayrillahu xablu findari biali badirin usudi kaddari nafaali xayrillahu fi ndakaaru kulla asan li jarahu makaaru hallamani ramanu fi safina biannani xadimu sil madina bara'ani llahu ladaa konakiri min kulli jalibin ilal manakiri asxaabahan nillahu fi karambasa xablul mubarisi waxalni xalbasa daxaaniyar raximu inda daawumi loo bima axnaaxani tasaawumi daaniyar
ريم داومي لا بما أغنى غني تساومي يا سرلل يا سرلل يا سرلل يا سرلل يا سرلل منى لدى لمبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد أهل بدر أسودا من سسخ الواسي والوسودا يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساخ لخير الله فيما ينبى ما ساخ قلبي وآل الجنبى لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجور البلوى كتابتي قبل لدى البحور كفر حياتي يلا المدور علمني عليم عند ساخرات مما يساء وكفاني كافرات لم ينني عند البحور المخرقات داخل الخمر أو دواء الفاسقات يا سرلل يا سرلل يا سرلل يا سرلل يا سرلل جميل عند المولكات ما سانني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات خاد لكالكال رداء وساتيات مدلي الأنوار عند سلمات وسالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله الله لي سارت عند سوي الملاغي لم ينوني عند سوي الخمور سوى ردا باغ له أموري تغرني الله لدى أهل الكتاب من السخاوة ومن كل تاب أكرمني عند سوي الإسراك من خاد لي إليه بالإدراك ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي barke borom Tuuba barakallah mi ngi noonu Ahmadou Gueye am nañu mbégte ñaanal la yal na yàlla yokku la dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke Cheikhul Khadim barke xasida yi mi ngi noonu mbokk yi gis nga sëriñ bi lu ne wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbëggeelam ci moom cofeelam ci moom kenn xamul nu mu toll ñaan yàlla na yàlla nangul nu sëñ Ahmadou incha allahu taala maa ngi ñëwaat léegi yow doo dem da ngay toog ànd ak nun ma dala nag sëriñ Madior Amar sëñ Paate Madior ah ndax maam Madior Amar sa maam la ah maam ma Gumba Amar sa maam la ah yow xam nga maam ma Gumba Amar moo dalaloon Seydil Hadji Malick ca Njaarnde yow yaay borom Njaarnde ah Njaarnde nga xam ni Cheikhul Khadim lam fa am kenn xamul lu mu toll wallaahi dëgg la jëmm ji ñu war a waxtaane tey mbokk yi insha allahu taala di sëriñ Misbah Amar nekk kenn ci Cheikhul Khadim waaye nekk ci seex yi nekk ci jàmbaaru sëriñ bi kooku la ñoo war a waxtaanee tey sëriñ bi maa ngi lay nuyu baax Amar ma bàyyi la nga nuyoo. waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz Pape Hann maa ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziare. di nuyu mboolem ñi seetaan télévision Futurs Médias yëpp. di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziara suñu kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha. xalif général des Mourides. ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér. amiin allahumma amiin. ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. ak mboolem njabootu seexi Serigne Touba yi. di ziar nag. sëriñ maam Gumba Amar ñu koy wax sëñ maam Tawféex. sëñ maam Tawféex. di xalifa Cheikh Mouhamadul Misbah. di ko ziar bu baax ci ndigalam lañu dikkee fii. mooy sëñ maam Tawféex. waaw sëñ maam Tawféex. mooy xalifa. mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Misbah. macha allah nu ngi koy nuyu baax a baax Amar. di ko ziar di ziar rakam ya Cheikh Mouhamadul Bachir. ak Cheikh Mouhamadul Mounir ak njaboot ga yëpp. macha allah waaye moom it mu am kilifa muy alxaaji sëriñ Baye Amar xalifa Cheikh Ibrahima Dior. Ibrahima Dior
Paate Joor Ndongo Joor Ibra Joor Mamma Joor ñoo bokk ndey ak baay ñii di njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick ñii di njabootu Cheikhul Khadim mais njarne kenn xamul lu mu doon kii maanuk yàlla leer gën ne njarne moo doy waar wala ndeysaan dëgg la Seydi Hadji Malick jël lii Sëriñ Bamba jël lii waaw lépp nag di benn di jàmm di benn nag di jàmm lool di benn di wallaahi liggéeyu maam Gumba Binte la moo war a def na njarne juróom-ñaari at dëgg la waaw njarne la waxee ne waxatu ñaanatuma yàlla dara est-ce que li ma doon ñaan lépp njaarne dama ko yàlla maye njarne allahu akbar moom Cheikh Hadji Malick fa la dajeeg mbokkam ma fa la dajeeg mbokkam waaw Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wallaahi macha allah kon oustaz ñu ngi lay nuyu di nuyu waat ñi seetaan groupe Futurs Médias yëpp di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay ci këri diine yi am nañu mbégte Amar ñu ngi ñëw léegi mbokk yi ak télévision Futurs Médias gis nga incha allahu taala soxna Fatou Dieye bi mu ñëwee léegi kenn ci seex yi waxtaane na ko ñu ngi waxtaan ak beneen jàmbaar joo xam ni Serigne Misbah Amar waaye tey jii ca ngay xamee ni kanay Cheikhul Khadim di nga koy xamee ca ñamu àndaloon di nga koy xamee ca ña ko toppoon waaye di nga koy xamee ci kéemtaanu ña toppoon Serigne bi moom Cheikhul Khadim tey jii su ma la doon laaj Serigne Misbah Amar avant nuy ñëw digganteem ak Serigne bi maanaam cosaanam ndax nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi cosaanam moom Serigne bi way juram bu ñi ko meññi fan la meññi ko ak kañ la dajeek Cheikhul Khadim moom Serigne Misbah Amar jërëjëf oustaz jëmm ji ngay laaj muy Cheikh Mouhamadul Misbah waajuram muy Cheikh Mouhamadul Bachir tuddee ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala maa ñëw foofu inspiration tur wi waajuram ma ngi ko jëlee njaarim ci kër Sëñ Tuubaa ci ko doon jiite waxtu yi juróom yi ak di faral di liqaam yàlla dogal ba muy wàccub liggéey ci ba muy sujjóot ci la wàcc liggéey fekk waajuram doon tuut tànk ne ci biir kër Sëñ Tuubaa gi mu ni kii daal dinaa ko tuddee doom ndax boobu dinaa tuddee yonante bi doom di ko dàkkantal ndax kooku Mouhamadul Misbah la tuddoon Mouhamadul Misbah fa la waajuram jëlee inspiration bi tuddee ko yonante bi waaye di ko dàkkantal ci Mouhamadul Misbah allahu akbar waaw moom nag mi ngi feeñ jamono 1900 ginnaaw sëriñ bi fekkantiwul ak sëriñ bi jamono 1900 déedéet day jàmbaar rek waaw fekkantiwul ak sëriñ bi jenn jamono de maamam moo fekkanteeg sëriñ bi jamono waaye moom jàmbaaram ak jëfam moo ko yóbbu ca mag ña jàmbaaram ak jëfam moo ko yóbbu mu am cërub maamam mais Serigne Misbah ni nga koy déggee Serigne Misbah kéemtaan na da nga yaakaar ni dafa fekkante Serigne bi jamono waaw ko tedd gi dafa wax ni falaatu xassis fadla rabbin xad ala lisi taqaddumin fa xat fa tajhala fa tallu xat yebdu amamal wabli wal fadlu lil wabi laali talli Sëñ Tuubaa nee na bu leen jël ngëneelu suñu borom di ko yemale ci ña jiitu woon kese taw bu mësay mooy taw bu suy waaw day annoncé waame waaw fu mu suyee ñu ni waame waa ngi dikk maanaam sëñ Misbah taw mësay day annoncé waame taw waame moom day sotti ko rek waame nag la nit di yóbbu gerteem ca tool yi di ko ji wallaahi waame la nit ñi xaar moo tax ku tedd ki ni bu leen ma jaawale mukk bu leen jàpp ne aw ma cër ndax sama yeex a dikk falaatu xassis fadla rabbin xad ala li zi taqaddumin faxat fa tajal fa tallu li zi taqaddumi waaw mu ne fa tallu xat yëpp du amamal wabli wallaahi est-ce que waame mësay koy jiitu waaye da koo annoncé rek da ko annoncé rek yonent yi li ñuy baax baax rasulullah la doon annoncé ñoom ñëpp ay avant premier rek la avant premier lañ ngir feeñu ak waa ji ponkal may xeru xalqillaahi est-ce que loolu macha allah mu feeñ jamono njaarnde ci du tànkam yàlla dogal moo suñu borom moo ko joxañal boppam Serigne Touba moo tànnal wasila it muy Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Cheikhul Khadim ndax Serigne Misbah nee na ci tu tànkam la def listixaar di xool ban nit yàlla moo ko gërëm bu nga xam ne bu ko gërëmee boromam gërëm ko mu def listixaar di laaj boromam joxoñ ko Cheikh Mouhamadul Basir ca malakut ni ko jëmm jeede bu la gërëmee gërëm naa la te kat déggal ndax maam Gumba Binta dégg nga la Sëñ Tuubaa wax ci moom maam Gumba Binta Sëñ Tuubaa nee na ko fajtahidu li anna ni wajadtu naasa fil fudul walakin wajadtu abakum fil haqq wa kuntu maamam fil haqq damaa ñëw fekk niñ ci réer ak caaxaan waaye yow day ak sa waajur yi ci dëgg laa leen fekk maamam ji jur baayam it di sëñ Ibra Joor Sëñ Tuubaa ko seexal ndax moom dafa am fu mu jaar ak ku tedd ki ci ay bor yu mu amee woon sëñ Ibra Joor Cheikhul Khadim moo ko seexal moo jur baayub Sëriñ Misbah waaye li ngay wax ci njaarnde suñu bam dafa yéeme sëñ Ibra Joor dafa jébbalu ci Sëñ Tuubaa fekk ko Sarsara ci kaw intervention boo ko ku tedd ki defal ay bor yu mu amee woon am ci jafe-jafe ànd ak magam dem ci Sëñ Tuubaa bind benn xasida allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan taqri biha dana ibrahim mu dem yàlla dimbali ko mu fay bor yi mat mu dem jaayanteeg Sëñ Tuubaa ca gànnaar tàmbali nag yaa seexanaa yaa ahmadal mbakk yi boobu ngay dégg allahu akbar waaye Sëñ Misbah bi mu ñëwee doyloowul waxi jëfi mag ñooñu de la nga xam ne moom la Mutanabbi wax maa bi xaw mi saraftu Abul Tayyib al Mutanabbi mu ngoog
maa bi xaw mi saraftu bal sarafku bi wa bi nafsi faqartu laa bi judooli wallahi man du ma bàkkoo bàyyi ma jur ndaye ma jur maama ma jur sama jëf laay jéem a fex mu yóbbu ma ca góor ña la taxul asli wa fasli abadan innama aslu fata maa xat xasal mu ngoog cosaanal as nit as cem mooy li mu amal boppam li mu amal boppam foofee la Cheikh Mouhamadou Moustapha teg tànkam mu ne way mag nag suñu borom dimbali ko nag mu wëri joxoñ ba ca listixaar ga ka ko suñu borom joxoñoon ni ko bu la gërëmee ma gërëm la mu dem fekk ko njaarim nekk 1951 52 dem jébbal ko boppam te fa boo fekk na mu wër kër diine Sénégal jàng ba peg téere yi Seydi Aboubacar Si sa sëriñ radiyallahu taala anhu def na lu juróom-ñetti at def na ko ci keppaaram ca Tiwaawan Seydi Aboubacar Si moo ko ni Mouhamadul Misbah mu ni ko Mbakke mu ni ko waaw naka ngeen di firee nuñ koy waxee te am na aaya bu ko wax ni ko naka leen koy firee waaw aljamaatu rahma waaw nu leen koy firee mu ni ko xanaa mbooloo mu bokk pas-pas te bëgg jublu waaw lu yërmande yàlla mu ni ko yéen dégg arab yi danoon ngeen waaye day du noonu de mu ni ko nu mu si mu ni ko mbooloo mu bokk pas-pas te bokk jublu rahmatun lu ñu jëmman ko allahu akbar foofee la jaar nag rahmatun lu ñu jëmman lu ñu jëmman ko jóge fa wër atti xam-xam yi yëpp ba ub téere yi fekk si Cheikh Mouhamadul Bachir fii ni ko maa am yitte mooy sama borom sëñ Basiru Mbakke testé ko ba gis ni kii lu borom xam-xam di war a xam-xam na ko Mouhamadou Bachir bàyyi sëñ Mouhamadou Mountakha moo xalifa bi ñoo defandoo seen tarbiya ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Bachir moom Serigne Misbah waaw moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak magam Cheikh Moustapha Al Karim Cheikh Moustapha Bachiru ñoo defandoo seen tarbiya ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Bachir waaw foofee la cosaanoo di jàmbaar nag ju nga xam ni dafa fekk ay waajuram ci diine comme ni ma la ko waxee léegi waaye moom mu wut jomi boppam ak pëstéefam ak bëgg-bëggam yóbbu ko mu dabi góor ña kookoy Cheikh Mouhamadul Misbah mi ngi noonu mbokk yi Cheikh Mouhamadul Misbah Amar mi ngi noonu booy dégg turam dégg njàmbaarteem da ngay yaakaar ni ca seexam ya ca jamononte dafa jamononteeg ak Cheikhul Khadim waaye ña jamononteeg ak moom njàmbaarteem dem na ba ñu koy boole ca mag ña moom Cheikh Mouhamadul Misbah Amar ñaan yàlla yokku leeram ñaanal xalifaam ak njabootam gépp yàlla yokku leen dëgëral Cheikh Amadou nga bigalaat nu rek benn ñaari minute yallaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru barakallah yaa man ilayya juduhu yabtadiru yallaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man ilayya juduhu yabtadiru naajaytuka alyawma wa qabla alyawmi wali jaalta fitra fawqa sawmi jiitu bisaayal xasidi zaakiran laka wa qablu liyaxuuta fallaka sintu xasidati تيجي سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام من ما سافل وكلما أردته منك الفال آتيتني يا ربي من لدنك سكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا رب في الغروف وخيرها وجدت بالمغروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسيرا وتكريما أعطيتني ما القلب أنسى كل ما دام من الدر مغام تسلما كافاني من مالا كفن أخذ بما لخير ساخ كل لمن جغاد أكرمني بقل هو الله وأحد ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله مكرم السمر تناجيا بي كفاني الكمد وجعل الأكرام أنفع الكرم ودرري بخير راد للسرم
أسأله كونته الخسيدة خارقة لعادة المفيدة يا خيو يا خيام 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 صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خارج الغروف بما يفوق سن من المعروف لناس من غروف خالد الرباب يا من كفاهم سالخرور والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا حيو يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم موسى سلام مسلما على مساسي الخلاب سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Ahmadou ñu ngi ñëwaat léegi yal na yàlla yokk la dëgëral boo demee ci YouTube bi ak ñi ngay naan sëñ Ahmadou sunu fierté la mooy sa sopp yi nga xam ni ñoom itam ñu ngi ànd ak yow di la seetaan mbokk yi ñu ngi Touba ak télévision Futurs Médias ñaanal ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp yal na yàlla defar sunu mbiri àddina ñaan yàlla defar sunu mbiri alaxira ci barki daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye daraja yi bés bu tedd bi weeru tedd bi nga xam ni xol yeeg xalaat yeeg ñëpp mbokk yi ñu ngi fii yal na yàlla yokk leen dëgëral Serigne Mouhamadul Misbah ginnaaw xam nañ ni cosaanam njarne la di sëtu maam Magumba Amar di sëtu maam Maajoor Amar waaye njàmbaarteem di Cheikh Mouhamadul Bachir Amar jur ko njàmbaarteem moom Cheikh Mouhamadul Misbah mais ak njàmbaaram ginnaaw Cheikhul Khadim taxawaayam moom sëriñ bi ràññeekoom moom sëriñ bi lan nga ñu ciy mën a indil pour téléspectateurs yi nag gën a xam kan mooy sëriñ Mouhamadul Misbah mii nuy waxtaanee. jërëjëf oustaz laaj bu am solo. moom Cheikh Mouhamadul Misbah jëfam ci yoonu murit ñett yi rek génn ko te it li ñuy wax ni dañ ciy sóoraale ni suñu borom subhanahu wa taala moo nu tiim te dañuy seet bàyyi xel malaayka yi suñuy mbagg. luñ ciy wax dañ koy teg ci teguwaay bu nga xam ni. day doon dëgg. ndax nit ku ne lu mu wax ëllëg suñu borom dina ko teg malaayka yi jinne yi ak nit ñi wër ko. mu waxaat ko nam ko waxe woon kon suñu borom kuy wax ci nitu yàlla loo ciy wax war nga ko xool. Cheikh Mouhamadul Misbah ni sëñ Tuubaa bëgg am murit mel ni modèle boo ko bëggee xam dëgg-dëgg mooy Cheikh Mouhamadul Misbah jëfam itam ci yoon wi néew na kum bokkal génération te nga ni seexub Sëriñ Tuubaa laa nga jëf lu toll ni li mu jëf mbaa lu ni mel te loolu volontaire am ak gëm-gëmam ci Seexul Xadim ak xam dimbali nit la yonent bi wax ni li an yahdi allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min dunya wa ma fiha loola daf ko yóbbu ci mu rañaan fexe ba convertir lu bëri dugal ay nit ci lislaam yu nga xam ne noonu ay jullit moom Cheikh Mouhamadul Misbah ñoo xam ci réew mi leen juddoo màgg ci réew mi damaa caa jiitu ji sax waaye am na lu ko jiitu yàlla dogal moom bi mu nekkee taalibe Sëriñ Basiru Mbàkke liggéeyal ko ba mu gërëm ko 1959 mu yewi ko ni ko dellul ci sa waajur nga yor ko ndax bul fàtte ni moom daa am lu ko sëñ Basiru doon liggéeyloo muy ku ne ak la mu xam domeenu xam-xam ci la ko Sëriñ Basiru Mbàkke doon liggéeyloo ca njaareem ndax naar yi daan jóge biti réew bëgg a xam Sëriñ Tuubaa ak gëstu si yoonu murit sëñ Basiru bëggul woon bu ñëwee ñu dajeek n'importe ki nga xam ne amul xam-xam day bëgg ñu dajeek borom xam-xam bu mel ni Pape An nga xam ne dañ leen mën a orienté yàlla dogal nag Cheikh Mouhamadul Misbah ubboon na téere yi bi mu ñëw ci sëriñ bi sëriñ Basiru bu mu ko testé ba xam ne kii jàmbar la ci xam-xam am na leneen lu mu bëgg lu nga xam ne alluwa du ko maye téere du ko maye mooy ngërëmul yàlla mu ne ko kon fii nga war a mën a jaar ndax naar yi jóge biti réew di gëstu si pour xam mbirum sëriñ bi dama lay jox kër ak caabi nga di leen dalal foofu buñ soxla woo téere yi nga xam ne sëriñ bee ko liggéey nga di leen ko jox di leen ko wutal di leen toppatoo ba bañu agsi ci man nga indi leen ci man bañ mën a agsi ci man nga indi leen ci man
mu féete ci domaine boobu di liggéey ci xam-xam ci diggam ak sëriñ Basiru ba bi ko sëriñ Basiru yewee nag 1959 mu dellu Njaarnde nekk fa di liggéeyal ay waajuram ak i bokkam ak di woo nit ñi ci liggéeyub lislaam bii ak njàngaleem Seexul Xadim yàlla dimbali ko mu dem ba mbooloo mi nga xam ni moo ko topp ñoo ko toppoon kenn ku ci nekk sa ndey ak sa baay jullit la taalibi nga kon ñooñu lu mu fi fekk la am na leneen kon lu mu war a jëli lu gën a sori mooy ñi nga xam ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonent yàlla Muhammad suñu borom daf ko dama laa yónni ngir yërmande te yërmande jooju pour ñu joti ci doo toog sa biir néeg ak sa biir kër rek ak taalibi yi la jot xam waaye da ngay dem nag xool ñi nga xam ne xamuñu lislaam nga jàngal leen lislaam loolu sabab na mu doxantu ci wommatu suñu borom bi mu ko wommatalee kenn ci ñooñu muy tund wi ngay dégg muy mbuus nax ngàcc seko jaag seeseen jaag ngurumbaan mbeefej ba ngay dem ndeer foofu yëpp ña fa dëkkoon xëy na ci jeneen diina lañ nekkoon waaye ci mbaaxu sëriñ bi ko yàlla booleek ñoom mu di leen woo ci lislaam di leen jubbanti ba tuubal fa lu baree bare ay junni nit yu nga xam ni ay jullit leen mu samp fay daara alxuraan ñu fay jàng alxuraan samp fayit ay boroomi xam-xam ñu fay leen di jàngal seen fiq samp fayit ay nit ñoo xam ne di jàngal njàngaleem Seexul Xadim ba at mu jot daana fa dem di leen gane ji di fa convaincre ba fi may waxee yow nii sama mag bi ñuy wax sëñ Mouhamadul Mounir moom la fa xalifa bi yebal moo fay dem bëkk dem bu ñoo fa àndoon ginnaaw tabaski gi loolu ci njàmbaar la bokk te gisuma lu ko gën a kawe mooy fexe ba jukki nit indi ko ci tawfeex yonent yàlla Muhammad def na ci lu bëree bëri ñi ngi waajal màggal gi ñoom ñëpp ay kaar la ñuy def ñëw fii ci di kër gi loolu benn la ci waaye damaa jàpp ni boobu nag bu ko gën a rëy amul ñaareel bi tam mooy ñi nga xam ni ñoom la njaboote ak ñi nga xam ne ñoom la jur ak liggéey bu mag bi nga xam ni moom la ko maam Gumba Binte bàyyeel sëñ Ndonga ak sëñ Paate ak sëñ Ibra bàyyeel ko te mooy fa Seexul Xadim dëkkoon julli woon julli juróomam yi ànd ko mbokkam ma Seex Alxaaji Malik ak seen waajur wa maam Gumba Binte foofee yàlla dogal na mag ñi nekk nañ fi ba jóge fi jotuñu koo defar ci tawfeex suñu borom sëriñ Misbaax 1978 ci la ñëw tàggu sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu jox ko ndigal mu tàmbali ko ba jamonoy sëñ Saaliwu mu tàggu sëñ Saaliwu mu joxaat ko ndigal mu defar ko ba nga xam ne ku fa ñëw dina méngoo ak fu nit yàlla yi daje woon ba ci bi mu fi bëgg a jógee ci la joxewaat ndigal pour ñu yeesal ko loolu bokk na ci ay jëfam beneen bi ci des tam mooy jàng ak jàngale ñun ñi nga xam ne ñun la yar ak donga yi nga xam ne ñoom la ko suñu borom boole loon ku mas a jur doom danaa la benn ndigal laa la jox mooy Sëriñ Tuubaa def ni kanzi kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab man kon sama yoon yu may aw comme Sëriñ Tuubaa wax na lii mooy liggéeyal ko ci xam-xam damaa bëggoon nag képp ku jaayanteeg man te ma doy la sa doom boo ko juree jàngal ko boo ko mënut a jàngal nga indil ma ko Njaarnde ma jàngal noonu la defoon yor daaraam di jàngale njabootu Sëriñ Tuubaa gi di ko fa fekk njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick gii di ko fa fekk bu baax a baax tuddee na sax doom Alaaji Abdou da baax maa ngi moom ñoo bokk waajuru jigéen est-ce que muy am maslaa tàllal loxoom këri dina yëpp ndax noonu moo jekk ci moom ndax maam Gumba noonu la tëddee woon njaaxaanaay ba Sëriñ Tuubaa ñëw gane si ko Njaarnde mu jël ay doomam séddale leen jël maam Ndonga ak maam Paate jox Sëriñ Tuubaa jël maam Ibra ak maam Mama jox Alaaji Malick daal di ni man nag maa ngi ci tarixatul xaadiriya bu ëllëgee fu drapeau l'islam bi jollee samay sët na ca biir kon sëñ am na ci ay njabootam yoo xam ne xaadir la waaw moom xaadir la woon maam Gumba Binte maam Gumba xaadir la woon waaw ba ci bi Seex Alxaaji Malick ñëwee nag jamono boobu egg nag mu fekk na mu yegg fu nga xam ne Seex Alxaaji Malick ak Sëriñ Tuubaa daje nañ ci moom te xam na ni moom mag la mu jël njabootam séddale ko njabootam yi ne ba léegi nag fu drapeau l'islam jógee samay seet na ca biir looloo waral ngay gis mu xaddamu Tijaan bu bokk Njaarnde te du jóg Touba di gis seexu murid bu dëkk Touba gi du jóg Tiwaawan man miy wax ak yow maag sama mag Cheikh Mouhamadul Mounir fekk nañ Serigne Mansour Tiwaawan wallaahi mu jox ndigal Cheikh Sëñ Mounir ni ko dem saal ba boo fa demee yaay jiite kat ndax yaay maam Gumba maay Seex Alxaaji Maalik wallaahi dëgg la waaw rafetal googu mën ngaa ngoog kenn du ñoom dafa am solo gis nga aljam inna diina inda allahi lislaam yàlla waxul inna diina inda allahi tariq islam rek la wax islam wallaahi te suñu kilifa bu baax gi fi nekk di Cheikh Mamadul Muntaxa yeetee na ci jàngalee na ci nu ne Cheikh Mamadul Misbah nag bi ma xamee loolu ci la tàllal loxoom këri diine yëpp di liggéey ak ñëpp ci lu baax ak l'islam mais ginnaaw bi mu jógee ci Cheikh Mouhamadou Bachir dafa dellu Njaarnde waaw sëñ Basiru moo ko jox ndigal ni ko sant naa la gërëm naa la tarbiye naa la tarxiye naa la tasfiye naa la tànnal naa la nag ñetti barab bu la neexee nga toog njaareem gii ma jox la fi kër liggéey bi nga xam ne cër bi nga xam jëlee naa ko Sëriñ Tuubaa te yéene la ko di la ko jox ma joxe la ko fii bu la neexee itam tànnal naa la Tuubaa ma jox la fa kër kazalika comme noonu bu la neexee it Njaarnde ci sa wayjur Sëriñ Misbah ni ko def salabul ixtiyaar ni ko delloo war naa la lépp Mbàkke aw ma tànn foo ma tànnal fa laa jëm est-ce que sëñ Basiru ni ko kon tànnal naa la dellul Njaarnde ci sa biir bokk
ma fekk la fa ak cërub sëñ Tuubaa bi. allahu akbar. 1959 sëñ Bassirou Mbacke yeewi ko. te avant loolu sax da koo njëkk a jox ndigal ni ko demal gàmmu ji ak sa baay. jox ko fasu naaru góor ak ay teraanga ni ko joxal ma ko sa baay. ci boobu jamono. ca boobu jamono. ba mu demee sëñ Bassirou Amar xool teraanga yi ba yeggal bañ gàmmoo ba noppi mu ni ko Mouhamadul Misbah mu ni ko Mbacke mu ni ko digal naa la nga delluwaat ci sëñ Bassirou Mbacke joxal ma ko lettre bi. ba mu demee jox ko lettre bi sëñ Bassirou liru ko baayam bind ci ni ko Mouhamadul Misbah moo fi indi woon boppam bu njëkk tey nag maa ko fa indi lu fay woon sama cër nañ ko boole ko cëram jox ko. sëñ Bassirou téyewaat ko yeneen ñetti at. yeneen ñaari at ba 1959. ci la ko yeewi nag ni ko dellu Njaarnde mu dellu Njaarnde waaye bokk na ci jëf yi xam nga taqoo sëñ Tuubaa dana naan defar taqoo la laaj. waaw amatuma jot gu may defar kenn dem na ci Balla Faali Jeng defar naa ko sëñ Bassirou itam bi sëriñ Misbah ñëwee dafa taqoo ak moom. daawul nangu kenn ku ko jege. ndax sëriñ Misbah dafa doonoon nit ku xay loolu la sëñ Alaaji Fàllu dafa civilisé woon daal civilisé woon waaw ba noppi doon borom xam-xam. te sëñ Bassirou Mbacke xam-xamam ñëpp xam nañ waaw xam nañ ni moom borom moom xam-xam la bu amul yamukaay. kooku borom xam-xam bu nekkee ci wetam dina ko mat wétal. boole kooku xay sëñ Bassirou dafa bëggoon nit ku civilisé. waaye li ci gën a yéeme nag mooy sëñ Bassirou daf ko tafoon ci boppam ndax kóllëre rek mag ña. yàlla dogal sëñ Bassirou lii ñuy wax xéewlu ak attaaya ak liir ku koy liiral téere yi muy toog déglu sëñ Misbah rek la ci moo ko ci doyoon. est-ce que sëñ Misbah nee na am na bis nee na ma koy bës ba suuf sedd nee na samay loxo tàng jër ma wàcc ndànk raxasu léegi ko naan ko séndal samay loxo ci taal bi ma doon attaaya daal di continuer di ko bës. est-ce que nee na bu ñu ma saan xëy dana ma tegal attaaya ji bu ma ko tegee nee na bu ñoree bu ma tegee ñaari kaas nee na mënu ma teggal benn bi bàyyi fi benn bi. nee na ma bàyyi fa benn ba su ma xellee jox ko mu naan ni ma xellil naan yow ci kaas boobu nee na ma xelli naan nee na mun ma xellil jox ma te ba ko raxas nee na ma xelli jox ko ba noonu lañ leen def baraade bi jeex. kon fàttalikul defar taqoo la laaj. te Balla Faali defar naa taqoo la laaj est-ce que taqoo googee nag ci la ko sëñ Bassirou defar ko ànd ak yéene ba yóbbu ko ci dimension bu kawe waaye itam loolu rek sëñ Misbah bi mu nekkee ci wet googu it teewul dafa am wet gum teengale woon lool mooy diggam ak boromam diggam ak charia. ndax xam na ni sëñ Bassirou sana ko charia bu nga xam ni ak xaqiqa bu nga xam ni jëfe ko rek moo ko mën a jariñ ëllëg ci kanam boromam. mu dem Njaarnde rek nekk fa nekki ni nga xam ni képp ku dëkk këram di nga yor diina ju tar mbaa du leen mën a bokk kër ci julli juróom ak yeneen ak yu mel noonu. mais looloo tax mu convaincre ñi nga xam ne nekkuñu woon ci l'islam sax dugal ci lu bare bare. mu ngoog dafa am ku ñuy wax Daouda Jonn moom la njëkk a convaincre ci ñooñu. Daouda daf maa wax ni ma ñun Amar ma ne ko mu ni ma la dal yonent yàlla Muhammad ca Makka. sallallahu alayhi wa sallam. ma ne ko mu ni ma moo dal suñu waa ji ca Kajoor. ma ne ko lu mel nan mu ni ma Muhammad Makka la wootee. waaw waa Makka umpule ko ba tey ma nga tëdd Madinatul Munawwar. waaw ma ne ko loolu dëgg la mu ni ma Cheikh Mouhamadul Misbah day Kajoor la feeña jamono waaye ñun tuubeen yi ñoo ci jariñu waaw ndax ñun la jël nandal nu ci leeru yonent yàlla Muhammad ak leeru Seexul Xadiim sallallahu alayhi wa sallam. te nag dafa am lu xew Sëñ Tuubaa dafa woote ne yaa ahla barri yaa ahla bahri bàyyiwut kenn ñëpp la woo ñëpp war a wusi foofu nag liggéeyam yemul nag ci kër Sëñ Bassirou Mbacke dong ndax dafa am ñu mu taxawloon boo demee ci ku mel ni Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Seexul Xadiim tuddee na ko doom fii mu dëkkee ci Touba nii Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ñëw Njaarnde xamal ko ni ko yow sama digganteeg yow ca njaareem la woon première xalifa sëñ Massamba bi mu wàccee liggéey keroog bi ko sëñ Bassirou di taxawee si oto bi mu dugg moom sëñ Bassirou ci dugg ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke ak sëñ Taïba Touré mi koy dawal ak Cheikh Mouhamadul Misbah. est-ce que. bi ñu ñëwee ba toolu Daaru Xafoor gii oto bi paan sëriñ Bassirou ne ko Mouhamadul Misbah mu ne ko Mbacke mu ne ko wàccal wuti lu ñu yóbbu maag sëñ Mourtada. waaw sëñ Misbah dox ba ñëw Daaru Xafoor fekk fi waa kër Maam Saliou Fall mu fekk fa xalifaam bu mag ba taw ba nuyoo ak moom mu ne ko looy dox mu ne ko doomi sëñ Tuubaa ju tedd ji la oto bi am jafe-jafe kooka ni ko nañ takkub seeret gaaw mu yóbbu la Mbàkke Bawol nga wuti oto ba ko yóbbu kooku wurta dox ñaari mètre bi ñu ñëwee njaarim gi sëñ Misbah wut oto bu nga xam ne mi ngi ko abbee ci benn xaritu naaru libaaneem dem jëli Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Cheikh Mouhamadoul Mourtala indi leen sëñ Bassirou jullee te booba jamono oto jafe na. jafe na lool keroog ba ñuy dellu oto sëñ Fallu moo leen delloo ñoom ñeent njaarim est-ce que loolee nag kóllëre ak sëñ Mourtala ak sëñ Misbah dafa yàgg moo tax tuddee na ko doom ju nga xam ne maag moom ñoo bokk ndey ak baay macha allah muy sëñ Mourtala sëñ Mourtala da ko daan gane si Njaarnde at mu jot di ko gane si ba moo ko jox fii mu dëkk ci Touba mu waxtaan ak daan waxtaan ak mu yaatu kon kóllëre gi dafa yaatu woon dafa yaatu njabootu sëñ Touba gépp la sëriñ Soxay bu Mbàkke jëkkal muy arrêté génn bi da daan ñëw Njaarnde toujours di seet si waajuru Cheikh Mouhamadoul Misbah ba am bis ci xelum sëñ Misbah mu ni waajuram sëñ Soxay bu ñëwatee nañ ko yóbbu bu nuyu suñu bokk yi ci dëkk bi yëpp fu mu mën a yendu ndax xéewlu yàlla la du dem ci génn kër sëy ba tey am na kër gu ñuy wax naar ga waa kër Mor Ngoone sëñ Soxay bu Mbàkke mu Seexul Xadim mu Seexul Xadim est-ce que am na fay turandoo ku ñuy wax Soxay bu Amar
ak ñeneen ak i taalibe te loolu mi ngi jógee ci kaddu Cheikh Mouhamadoul Misbah gu mboxoon waajuram bu macha allah am nañu mbégte jërëjëf Amar mbokk yi mi ngi noonu Serigne Mouhamadoul Misbah ngoog nit yàlla yaa ngoog gaayu yàlla yaa ngoog missionnaire yi du ñu jeex mukk ñi nga xam ni taxaw nañu temm ngir yëkkati diine l'islam la Sayyidina Muhammad waxoon ni ballighu anni walaw aayatan na ngeen ma jotalal donte benn aaya la l'islam bi gën a jëm kanam waaye l'islam bi di gën a yokk l'islam bi di gën a yaatu Cheikhul Khadima ngoog waaye njabootam jaa ngoog jàmbaar yaa ngoog Serigne Mouhamadoul Misbah ding bi mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké bi mu delloo njaarnde gis nga dëkkaan yëwër njaarnde la mu tuubal ci ay nit la mu dugal ci l'islam ci ay nit loolu kenn xamul nu mu toll loolu nag da ngay yëg ni kii ci tànneefu borom bi subhanahu wa taala la bokk waaye ci missionnaires yi ñi nga xam ni ñooy doxal yonent bi alayhi salatu wasalaam ay mission sëñ Ahmadou ma bàyyi la rek nga may ñu benn rek ci 2 minutes bu ko defee nag ñu tàggatoo ma jël beneen invité bismillah laa ilaaha illallah ñaq réerul borom Cheikh Ibra ko wax ñaq réerul borom isaan walaay ñaq réerul borom laa ilaaha illallah ñaq réerul borom Cheikh Ibra ko wax ci Ibrahim ñaq réerul borom ku sopp daa bay maam say njaay walaay ñaq réerul borom laa ilaaha illallah ñaq réerul borom Cheikh Ibra ko wax Amadou Fall sa yar njaay biram jabi nga jàngaay faal góor dëgg baayu lalla faal Cheikh Ibra Fall Sidi Ibrahima Cheikh Ibra Fall ku sopp daa bay maam say njaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall mami Serigne Amde ay Khady Fall Sidi Ibrahima mami Serigne Amde Nogay Fall mami Serigne Amde Yacine Fall mami Serigne Aziz Fall borom Khayra Fall ku sopp daa bay maam say njaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall ku sopp daa bay maam say na bu njaay defal ni ñu magal Cheikh Ibra Fall Sidi Ibrahima Cheikh Ibra Fall Sidi Ibrahima Cheikh Ibra Fall kenn du ko baal Fall yow Fall yow yaa ma safe yaaram binam Fall Cheikh Ibra Fall xat fu dari jaal Fall Cheikh Ibra Fall xat ju su dal ma jaale ku sopp daa bay maam say njaay Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee Fall Mbakke Bawal dem na waa kër gi bàyyiwal naaj sa ko tay roowoo ta kawal booleeg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal dinaaw foora njure ji sant saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil murit te dum pexe Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall musubu far ba jiitu leen Bamba ni ki ëpp na leen leeram gu rëy gi wër na leen fu mu tollu xol bay nuxu nuxi jaaraama ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di ko jaay yaa ko musal waa Njoro Njaay saw nga ñirot na yaa texe Cheikh Ibra Fall amul morom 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 Sidi Ibrahima moo di ki war murit yi daam sëñ Fallu naw nak taalubeem Cheikh Ibra daa teel a jébbulu kookaa di Cheikh Ibra Fall lamp ba sayyidir rijaal Bamba ko taal muy taali taal Cheikh Ibra daa teel a jébbulu yoonu Baay Fall yoonu yàlla la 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 bu loo ko jaarale jëlal bu loo ko jaarale fabal yoonu Baay Fall yoonu yàlla la
boo ca mënta wax lu baax Barakallah. nanga ca maandu barke Borom Tuuba. am nañu mbégte sëñ Amadou. Alaaji kontaan nañu baax yal na yàlla barkeel la. jërëjëf ma bàyyi la Alaaji nga Oustaz nuyoo daal di Pape tàggoo. Hann ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. jërëjëf Guèye jërëjëf. ñu ngi lay nuyu di la ziar comme ni ñu ko waxee rek. mais nuyu sama waa dëkk ba nag waa Thiès. waa Thiès benn dañoo dëkk bokk ñaari gaar dëkk bokk lépp. dëkk boobu nga xam ne dëkku barke la. wallaay wallaay maa ngi nuyu ñi dëkk Thiès ñëpp. waaw man Thiès laa dëkk nag. waaw Thiès nga dëkk xam nañ ko bu baax a baax. ngay ku baax loolu ñu lay bàyyi xel bu baax a baax. te ngay sunu soppe it nag. wallaay jërëjëf ñu lay bàyyi xel saa su ne. jërëjëf di ñaan liggéey bi yàlla na gën a kawe. amiin yàlla na saw yoon yegg. dara bañ laa gàllankoor. amiin barke yonent bi. Alayhi ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. waaye di siyaare baax xalifa Serigne Mountakha Mbacké. di ñaan yàlla saa borom gën ko fay yàggal te gën a yokk wéram. barke Sëñ Tuubaa di siyaare mbokki taalibe yëpp képp ku doon bàyyi xel jotaay bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar waaye di ziar baaxit waa Thiès yëpp bàyyiwuñu kenn. sunu kër fa nu jógee di ziar sunu wéyjur sunu baay Seex di ñaan yàlla sunu borom yokk ay leeram. amiin tas ñu ci barkeem ndax lu ne ci ñun rek mooma ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax sunu wéyjur wu jigéen soxna Maymuna bàyyiwuñu kenn ak soppe yi ñuy bàyyi xel yëpp. wallaay ndeysaan. waaye nag di ziar baaxit Serigne Mor Xarma mi nga xam ni. tey jii ginnaaw yàlla bu nu ñëwee fii ci moom mi la jaar. Mor Xarma muy ku baax lool ku am yéene ci ñun dañuy déggante ci yu bare bari ku baax loolu te am yéene ci liggéey bi ñu nekk yàlla na yàlla gën kaa dooleel te sunu borom mottali sa yéene ci ñun barke Sëñ Tuubaa xasida yi di ziare waa ahlu gi yëpp rek mboolem kuy liggéey ci télé bi rek ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar soxna si wàcc léegi soxna Fatou Dieng moom it ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziare baax a baax di ziare Madina Fall gën a jóge waaye di bere ziar sunu bàyyi taala pen nga xam ni wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xam ni seen ginnaaw la ñu topp di leen tarbiyewu ba tey jii fu nekk ñu ma fa mën a taxaw di fa yëkkati xasida ku dégg baat bi it xam ne daa sonn ndax bii noppalu nag balaa màggal gi waaw bii danoo fanaanee jàng yàlla xam na ko demal nelaw yi waaw ndax baat bi ñëwaat waaw ndax yëf yi des na waaw des na bu baax da nga waroon toll ci rek avant ñuy dugg ci safar gi waaw lan ci nekkoon ba dugg ci safar gi ànd ak moom léegi fayal télé da ngay fay téléphone bi nelaw waaw waaye yàlla baax na yàlla baax na jërëjëf sëñ Ahmadou comme li may wax rek am nañu mbégte doon na loo xam ni coono la joo xam ni sëñ bi moo ñu ko teg coono te yiw la boo sonnul ci lii sonn ci leneen yal na yàlla kon barkeel ndokk bi nu yàlla dimbalee ba sonn ci sëriñ jërëjëf sant nañ bu baax a baax